إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبر بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلا تناه. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi suñu Mouhamadul Mountakha ñaan saa borom yàggal ko fi lool di jël nuyoo waa Képpangoor salaatu ala nabi yëpp ci njiital Serigne Bassirou Touré teg ko ci loxol suñu Ahmadou Ndiaye Ngiraan mi nga xamante ni moom lañ taxawal nii di ñaan saa borom suñu borom yàggal ko fi lool mu nekk jàmbaari lislaam jàmbaari fédération bu suñu Cheikh Gaïndé Fatma kon tey moom lañ taxawal nii ngir mu fas yéene ñooy dikkal ci lenn ci njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak mu soññal ñu ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëkkmal di le 30 décembre 2023 ngir mu soññ mbokk taalibe yi ci jëf ànd ko ak mbooloo ak taxawaayu bis ba buñ ci àggee naka la mbokk taalibe yi war a taxawoo ci salaatu ala nabi yi nga xamante ni moom lañ woote. kon sëñ Ahmadou Ndiaye ñoo lay siyaar bu baax di la jot nuyoo Serigne Bassirou Touré mi kilifa jotaay bi. aouzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi arrahmani irrahim. wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki talibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. maa ngi ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam barkeb Sëriñ Tuubaa. ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom dolli ko sàmm dolli ko aar dolli ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét barakat Cheikhul Xadim. di nuyu bu baax mbokki kuréel gi di yëngutu te seenub yëngutu lépp ñu jëme ko ci salaatu ala nabi ak di sensibiliser bokk yi ngir ñu tàmmal ko seenu làmmiñ mu doon jaamu yàlla go am solo doon ndigalit sun borom di mbir moo xamante ni ñi fi am dara moo leen ko may. nit yàlla yëpp xam nañ bu baax a baax li muy maye ci aw yiw ndax kiñ koy defal moo toll noonu. damay faral di wax bokk yi ne alxuraan li muy rëy rëy bismillahi rahmaani rahim la tàmbale wan naa si la jeexe. loolu nag li muy tekki mooy bu buur bi jàllee koo séenati ab jaam la yàlla rek moo fi nekk ak jaam ñi. bu sun borom tabaraka wa taala jàllee koo séenati ak lu mu rëy rëy ab jaam la. jaam ñooñi nag daa am ab xeej boo xamante ni sun borom a ko tànn ci coobareem teg ko ne loo bëgg ci buur bi ci xeej bi ngay jaar loo bëgg ci jaam ñi it ci xeej bi ngay jaar. boo jaarut ci xeej bi doo am dara. xeej boobu yi nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom la sun borom joxe ndigal ni yàlla ak ki malaakaam ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. digal jullit ñi ne leen kon na ngeen julli ci moom wa sallimu taslima. kon ndigal la waaye da doon ko sori ci fi ko sun borom teg ba tax na darajaam ak wàccuwaayam wala xaqiqatul muhammadiya ñu ko sun borom xamul bariwut. mag ñi nag looloo tax ci seenu ñaw xel ak seenu foglu xam gi ñu xam ni mu toll ci ñoom ak wàccuwaay bi ko borom bi jox ñu ni kon allahumma salli ñu delloo julli gi sun borom ni ko def ko yow moom mi xam wàccuwaayam ndax sun borom ma ko sédd te xam na lim ko sédd lu mu doon. moo tax ñu ñaanaat ko ni ko kon defal nu ko waaye di répété baati allahumma salli loolu lay waaye salli wa sallim yooyu yëpp dafay ñaan suñ borom mu julli ci yonent bi ndax moom moo xam ni mu ko bëgg. waaw ndax nun xëy na xamuñu darajaam xamuñu itam wàccuwaayam waaye
du ñàkk lenn ci jaam ñi ñoo xamante ni suñ borom yenke na leen wan leen dara ci mbiram xaqiqatul muhammadiya nga xamante ni nii wàccuwaay bu soree sori la. bu nu delloo ci kii nu yàlla booleel muy cheikhul xadim moom dafa waxoon ni zikrul ilahi maa zikril mustafa bil matxi wa salaati xasbi wa kafa mais tudd yàlla ak tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma te doyloo naa ko. loolu it taxoon mu xaaj at mi juróom benn weer yi mu ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer yi ci des mu di ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole ak di ko roy salaatu sitta bi matxi sitta taati batta maati saay nag ànd ak di ko roy. lu tax moom mooy day xeej boo xamante ni nii wa huwa alkarimu alladi la zal kiraamu bihi koo fi mën a seen di ko naw ak cër ba am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële moo tax mu ne wa huwa alkarimu alladi la zal kiraamu bihi lama dara annahu faaxal wara karama mooy ñoom ñëpp bi ñu xamee ni ma nga ci seen kanam kenn jiituwu ko nga xam ne moom ku am daraja ci moom nga ko jële waaw ku am daraja rek ci moom nga ko jële ku la rawe itam ci loolu la rawe moo tax baat yooyu yi nga xamante ni moom la ñuy jullee ci moom ku la ko ëpp lu muy répété ci aw làmmiñam moo la ëpp wàccuwaay ci suñu borom ndax xejj bi moo ko ñor xejj bi ci boppam ñor na ko ñorin goo xamante ni nii soo ko boolee ci say mbir suñu borom boole la ci boppam boo ko teqee yàlla génn ci yow kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. loolu moo tax itam soo dee julli ci moom maam wépp yiw woo xamante ni nii suñu borom dana ko yenke doomu aadama xamal ni dara jombulo ci amul waxtu amut ab lim amut itam barab dañ koy defe waxtu woo ko santire man nga koo def te sun borom dana ko nangu. da nga dégg sax bu séeréer wax ni lil aasiqina xawaiju lam yaqdiha illa salaatu ala nabi muhammad alxaasiq moo koo xam ne daa bëgg ba dof xam ne amatul sago ci lim bëgg nee na seen yitte ya seen mar woowee ñu mar sun ba dara du ko faj lu dul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. njariñ li moom xel mënu koo xiyaas ndax lu lay jageloo suñ borom rek njariñ la mënee satu koo canaliser mënee satu koo nat lépp loo xam ne dana la musal ci mbugalum bàmmeel njariñ la mënee satu koo xiyaas te Sëñ Tuubaa dafa daan wax ni ku bëgg a jege yàlla del sax ci jàng alxuraan ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel del sax ci salaatu ala nabi. salaatu ala nabi dana may wërsëg suñu borom dana ci yokk wërsëgu doomu aadama dana yokk aw fan dana far ay bàkkaar dana yéege nit ci martaba yu kawe kawe ndax tudd googi ñuy tudd aw turam mooy suñu borom daf ci natt rek ba xam nun luñ ko yéene lan lañ yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek ne suñu borom moom ni mu koy def na ko ni ba pare waaye luñ ko yéene moo tax ku la ëpp yéene ci moom jàpp ni moo la gën ku la ëpp yéene ci moom rek moo la gën. looloo taxoon mag yi réew mi ñëpp biñ sampee seenu xel moom rek lañu wuti ndax li ñu bëgg te mënuñu koo ñàkk seen diggante ak seen borom moom rek moo leen ko mën a may. moo tax seen tuñi dawut fendi seen piru kurus yi du noppee dal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak façon julli gu man di doon nag boo gisee façon julli yu bari yëpp rek yooyu dafay wane rek cofeel gu ñu am ci moom dafay wane itam ngëneel lu suñ borom def ci moom loo xamante ni nii yooyu yi moo nu ko may.
lu bare bari la ci ay ngëneel yu suñ borom dëxañ ci biir, ndax ni sawara di def mat julli ci yonent bi noonu lay def bàkkaar. kon amul yam waaye ndax ëllëg lu naqari doomu aadama bàkkaar ak ko teg, te salaatu ala nabi day far bàkkaar. noonu lay joxeem koom itam te noonu lay fegale, ndax bu ñu xoolee sallallahu ala muhammadin nga xam ni gu julli gu gàtt la, waaye ci yi ëpp daraja la bokk, yi gën a rëy, ndax ismu zaat bi ci nekk Allah. te fi mu ne nii bu fekkonte ne nii ci gaa yi jëfandikoo adat, boo demee ñaari turi yàlla la dëxañ ci biir, alkaafi ak mughni, moo xam da lay fegal ba pare di la musal dara. kon njariñ yu bare la nekk. loolu nag dafay jaadu waxtu ci nekk ñu soññ nit ñi di leen xeemeem loo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te roye ko ci suñu jëwriñ ji di sëñ Tuubaa, ndax daani ila madhi nabi hubbu saatihi, te mooy fi ko suñu borom teg rek tax sëñ Tuubaa teg ko foofu. dem ba ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mëneesatu koo natt, tax na xamatut doom, xamatut soxna, xamatut ci yooyu kenn amatu ci ak cofeel, ndax cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba boo seetloo ci mbindam sax lépp tur yonent bi wu ci nekk jëfandikoo na ko, te woom ci tudd rek julli na ci moom. loolu yëpp dafay wan rek njariñ li nga xamante ne ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, nga xam ni dañuy jàpp ni ab jaam bu noppee tudd yàlla la gën ci moom mooy salaatu ala nabi. waaw salaatu ala nabi en tout cas ku ko def doo ko rëccu. waaw ndax sëriñ bi moom ñëpp ñaanañ ko ci cër bii nga xamante ni moo am la am diggam ak boroomam, te yooyu yëpp li mu wax rek mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jële. yonent bi nag moom xeejjub suñ borom la boo xamante ne ni amul ku koy diir mbagg ca fam tooge. ab jaam itam mënta farloo ba am ci boroomam lu yonent bi fekkewut wala ci ndigalam. waaw léeg-léeg nag ab jaam mën naa farlu ba buy def munaajaat ak boroomam yonent bi mën na koo bañ a fekke, waaye nag ci kaw ndigalam lay amee. moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ koo wutal ab lim, bañ koo wutal ab dat, bañ koo wutal barab buñ koy defe. barab yi yaakaaru nag baax na, manees na ko faa defe, waaye fépp la ko nit mën a defe. boo duggoon ci wan ak julli ci yonent sax suñu borom nangu. loolu rek moo lay xamal ne xejj bi ni mu xejje ci suñu borom. boo àndeek sobe def ko mu nangu, même boo tooñoon yàlla bàkkaar itam du tee boo jullee ci yonent bi mu nangu. waaw loolu mooy xër gu mu xër ci moom, te loolu lépp dafay wane rek coobareem. tabaarakallasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, waaye ci moom rek la ko yemale. ba tax na nag mboolem ñi daw wuti xeej ji boobu sunu borom jël na leen ñu doon ñoñam. bu ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan rek mooy ñi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen kilifa, te kafuñu ca réewuñu ca, lu dëggu la ci ñoom. waxtu wu ci nekk ñu ngay feeñal cofeel googa, di ko feeñal ci baril ay julli ci moom ak di ko tagg. ndax tagg woo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tagg ak ci làkk wuñ ko mën a def, leeri kese la. baatin ba itam kenn xamu ko, ndax ni xejj bi toll rek moo tax. mu mel ne danañ rafet njort bu baax a baax ci fii jamono toll, ndax léegi li ngay dégg ci aw turam ci jataay yi di ko dégg ci nit ñi demewul woon noonu ci at yële ci gannaaw. loolu nag mooy ñu ngi xam si wala ñu ngi mos si wàccuwaayam boobu yi nga xamante ne ni moom la ko suñu borom jox. damay wax ni Sëñ Tuubaa nag daa kiimaane, moo tax
kiimaane gim kiimaane moo tax fi mu ne nii nu ko jàkk ba tëlu noo xool lim nuy wan waaye moom yonent bi rek la ñu joxoñ won nu boppam nag waaw yonent bi rek la ñuy wan sama waajaa ngi nii la mel nii la mel nii la mel ma nga ne ak di ko xiirtal nit ñi waaye moom ci jëmmam daa kiimaane ba nun tëlu noo xool lim nuy wan waaye dama ne bis dana ñëw nu ni jàkk kim nuy wan ndax koo xas teg bët deetoo gestu moo tax mbokk yi noo ngi sensibiliser mboolem umma islami bi rek waaye li ñuy def ci WhatsApp bi di ko def ci Instagram bi di ko def ci Facebook bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën ci ñun fopp tudd yàlla moo ko gën ci ñun adduna ak li ci biiram buñ ko dajale woon mu doon saako ñu jox la ko nga xam ne dañ naa la léegi kat barab bu ñuy denc xaalis boo fa rombee loola neex jëlal jigéen joo romb am nga droit sëy ak moom te yàlla du la ci topp da kër goo romb sañ nga koo dëkkee ndax si yooyu rek daanaka ñoo fi siinatu xayaati dunya yooyu yëpp buñ ko boole woon jox la boo nelawee fàtte nga loo am boo dee ñàkk nga waaw kon li nga xamante ne ni nag gannaaw booba dana la gunge fii dana la wettili dana la teral te gannaaw booba itam dana la yóbbu ci daraja ju kawe yooyu rek moo jara góorlu wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun te defe ko ci mbooloo itam day tax pay gi gën a doon ndax kenn ku nekk ci ñun la nga cay am ñun ñëpp danañ commencé am te du te pay mbooloo ma def te yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jàngale na ko jàngale na yooyu te jële ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp lu ñuy def mbooloo def ko moo gën waaw ndax yaa ayyuhal lazina amanu la suñ borom wax mel na ni buñ àndandoo woon di ko defit wàññiwul dara dafay gën a baax ndax day tax la neen du fa xaj te danañ yóbbaale ñi yaafuus ba buñ fa jógee toqantelu ci salaatu ala nabi ba deetuñu tala defi la neen waaw ndax dana soññi ci jaamu yàlla bu baax a baax dana ci tax a sawar dana laabal ab xol dana yër ay cër dana tax say cër yaru dana tax sab xol gën a yànj dana tax sa yitte gën a kawe dana tax sa cofeel suñ borom gën a yàkkaliku te yàlla ku bëgg soppeem bi mu bëgg la ko wan soppe bi gannaaw nag yàlla pare na ci yow amul ci yow soxla loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon noo ngi sant bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xamante ni nii ñoo yëkkati jëf ju rafet ji tey ñaan suñ borom mu gën koo saxal ñaan suñ borom itam mu gën nu cee toqental ba la nga xamante ni ni moom la ci góor yàlla ya mos ba mënatuñ koo baax boo leen doon rendi sax duñ ko yëg ndax seey guñ seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far guñ far ak moom ba jàpp sax ni si ñoom seeni jëmm amatut loolu lépp dafay feeñ rek ci seenu xir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax sax léeg-léeg nga gis ci nit yàlla yi koy wax koo xam ne nga naan xanaa kii daa jàpp ni mooy yonent bi fekk fargum farag yonent bi moo tax mu dem ba jàpp ni moom la loolu nag sufiyanke yi ñoo koy xam nit àddina yi sax mënees na ko misaal ci ñoom ndax léeg-léeg fi mu doon nii ci réew mi rek nga gis ñaari équipe football yuy football da ngay gis ñaari ñoo xamante kenn ku ne danaan sa morom buñ dajee ci terrain bi danaa la dóor te ñoom ñaar kenn solu ci moyen dugguñu ci biir bokkuñ ci ancien sélectionné waaye faral équipe ba tax noonu la mag ñi dem ci yonent bi moo tax léeg-léeg ñu wax ci wàccuwaay boo xamante ni nii da nga naan kii boo gàtteem xel da nga naan kii daa jël place bi yonent bi fekk jëlu ko farag moom a tax mu dem ba jàpp ni mooy yonent bi léeg-léeg nga dégg fii bu nee Sénégal France nga ni tey bu ma dajee ak France danaa ko dóor te yow mën naa fa ñuy football sax demoo fa waaye far koo faral équipe bi moo tax mag ñi noonu lañ farale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañ suñu borom defal lu kawe suñu jot yal nañ ci yàlla defal tawfiq yal nañ suñu borom gën a tuuf ci mahabbatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla gën a xiir ci julli ci moom ndax borom xam-xam na ni boo jullee ci moom benn yoon mu julli ci yow fukk boo jullee ci moom fukk mu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer mu julli ci moom junni wala lim ba sax mëne su koo xam te moom ak ñaanam suñu borom du ko delloo waaw gannaaw moom ak ñaanam suñu borom du ko delloo te ñun liñ koy ñaanal fekk na suñu borom defal ko ba pare waaye dañuy feeñal suñu yéene ci moom rek waaye fekk na suñu borom defal ko wala sawfa yu'tika rabbuk fatarda la jox ba nga ni doy na kon ñu bari rek waaw nga gis ni
jullit ñi sax ñaari garantie rek lañ amoon wa ma kaana llaahu li yu'azzibahum wa anta fihim yàlla nee woon duma leen mbugal li feek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi seen biir. bu dee jismiyan man naam nekku fi waaye ruuhiyan duñ tàggoog moom ndax fu nu toog ñoo ngi koy sentir di ko dund di ko bàyyi xel te fas yéene lim nu digal ñu teg ci suñuy tànk waaw kay beneen bi ci des mooy wa ma kaana llaahu li yu'azzibahum wa hum yastaghfiruuna waaw li feek ñoo ngi jéggulu gi itam yonent bi la ñuy jiital jël sunu njéggal teg ca jëlaat yonent bi tëje ko ngir bëgg suñu borom nangu ko waaw moo tax mag ñi ñu am solo lañ te dégg lu ñuy def salaatu ala nabi la ñuy jiital jël seen soxla képp ko ci biir jël salaatu ala nabi tëje ko ndax yàlla gore diwul bay jël ñaari salaatu yi di sànni sa mbir loola rek lañ ci jublu woon waaw moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax yal noonu suñu borom doollee dëgëral te defal nu ci lu kawe suñu njort barkeb Cheikhul Khadim. jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ci waxtaan bu am solo bi yaakaar naa ne képp koo xamante ni déglu nga ko te settantal ko rek di nga ci mën a jëriñ bu baax a baax ci ngëneelu julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam waaye rek ñu bëggoon laata ngay daaneel soññi mbokk yi ci bés bu am solo bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy le 30 décembre bés boo xam ne dañ koo jagleel julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam muy amee fii ci Sam Boukhatoul Moubarak kër Serigne Bassirou Touré bëggoon nga gën cee soññi mbooloo mi xamalaat leen rek leen ci taxawaay yi nga xam ne jëf ànd ko ak mbooloo am na ko incha allahu taala su ko defee kon ñu jébbalaat la kàddu gi jërëjëf. bés la it boo xamante ni nii bokk yi data nañ ko ca ngir daje ca du ni ca bis booba rek lañ koy def waaye dañ koo dëkke woon ba àgg ca bis ba jël bis ba def ko mu màndargaal liñ doon jëf ak woote ko itam ngir wéttilee ko seen bokk yi nekkoon ci yeneen barab teñ bokk lu ñuy dox ndax ay àndandoo dana dimbali nit ci ab dox dana gaawal ab dox dana la yóbbu itam foo foogut te àndandoo yàlla fa yóbbu te it doo ci yëgub coono ndax li nu bëgg beru am ko yombut li nga xamante ni moom lañ ragal bëgg ca mucc it beru mën ca mucc yombut ànd rek moom lañu ndax ba suñ borom ne wa'tasimu bu ca yemoon mu doy ndax ndigal la yàlla dañuy ànd leen bi hablillahi suñ borom teg ca jami'an ngir bañ am ñu gis seen bopp jàpp ni waruñu caa ànd ndax ñoom jekk nañ moo tax mu ni wa'tasimu billah jami'an wala tafarraqu ji itam daal dikkan ngir feddali ko mooy bu leen tàggoo moom bu jaroon xeex it dañuy xeex ba pare àndaat waaye duñ tàggali ko waaw kenn sañu ko Cheikh Saliou Mbacké mi doon na wax lu niru loolu li wax ak bokk naa leen li ma jiitoo damay jiitu ngeen topp ci ma may dox di leen gestu su ma leen jiitoo néeg leen su ngeen dikkul ma taxaw gestu leen su ngeen wëlbati ko ma wëlbati topp ci yéen waaye duñ tàggali ko loolu rek lay teg mooy duñ tàggali ko loolu nag benn jullit warta toog bañ di la ko soññ kenn ku nekk na ngaa waroon a jàpp ni yoway soññkat bi nga xam ne ni boo soññiwut kenn du ko def bu ñëpp defee noonu rek léegi nu yëg réew mi soppiku gu fi soppiku gu wér goo xamante ni yërmande suñ borom lay doon ci darajay sang boobu yi di sallallahu alayhi wa sallam waaye na mbooloo mi moom nañ gën a takkatoo gën a joxante loxo te fas yéene doon ñagub lislaam fas yéene dundal sunna te rey bidaa danay jox misaal bokk yi ne léeg-léeg buñ la joxoonum xar ni la womat ko yóbbu jumaaja menn xar kee ñu jox ko téeméer borom téeméer yi moo lay gën a noppalu moo lay jëkk a àgg yow mi yor menn di ko womat fi mu doon nii benn da nga sonn wala ñun la bul rey xar mi wala bul gaañ sa bopp waaw mooy dem yow képp mënta nekk waaw moo tax suñ tubaab ni wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun mooy ñooy ñi ñu dajale ci 30 décembre bi mooy dañoo jàpp ni ñoo bokk yitte muy bëgg sang boobu yi sallallahu alayhi wa sallam jëfe itam ndigal loolu yi nga xamante ne ni suñ borom moom la santaane ñu jëf ko ci moom doonte néew nañ ca doole it waaye sunu yéene ëpp na fi sunu kàttan mën a yam li ci des nu bàyyi ko ak sunu borom mu defal na ko te yàlla bu ko defee dana mat sëkk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa mawalaahu muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kullu muntamin lahu bil hizbi inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima